5M TV Sénégal 5M TV ngir nag ngeen di mën a jot suñuy vidéo ci biir réew mi ak bitim réew da ngeen di abonné bu ko defee nag ngeen mën a jot bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci 5M TV Sénégal. liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati moom laal suuf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fii ci 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar ñëwaat suñu question réponse ak borom xam-xam yu tedd yi. suñu question bu njëkk Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké lañ koy laaj. Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké dañoo seetlu ne na jamono jii de nit ñu bari ci nit yi dañuy yor xaalis maanaam dañuy yor alal ci gàttal alal duñ ci dimbale nit ñi duñ ci jàppale kenn. dañuy denc rek luñ yor daal dañ koy denc rek ñoom duñ jàppale kenn duñ dimbale kenn te nit ñi am na ñoo xam ne bu ñu añee duñu reer bu ñu reeree duñu dékki looy wax ci ñooñu. ñi nga xam ne lu ñu am denc rek saa bu ñu ñëwee xool ko raay ko ubaat dellu boo nee asaka ñu xool la ca war a génn ci asaka ñooy day jeex. nee na bàyyi leen ñu denc yawma yuhma alayha fi naari jahannama fa tukwa biha jibaahuhum wa junubuhum wa duhuruhum hada ma kanastum li anfusikum fa duqu ma kuntum taknizun. nee na ëllëg dañuy jël alal ji def ko aw feer yi ñuy paasee cosaanam du feer wu ñuy paasee weñ la woon gu ne ci suuf nit jël ko togg ko sotti ko mu doon aw feer yàlla leen ko dàq def ko feer wu tàng jër di ko daaf ci jëbi ak lex yi ak wet yi ak digg gannaaw gi fépp foo xam ne daa gën a nooy ci yaram mi rek foofee lañ koy daaf ba marqué fa mu ne yàlla lu mu def lu jar lii mu ne ko lii mooy sa alal jooja yaa ko moom de. suñu deuxième question Serigne Bassirou Mbacké Xelkom lañ koy laaj Serigne Bassirou Mbacké Xelkom dañu seetlu ne jamono ji ñu nekk da ngay gis koo xam ne danaan murid laa rek te buñ ko laajoon ci Serigne Touba du mën a wax ci moom dara murid laa daal ñoom dañ ko wax noonu ci seen làmmiñ rek waaye daal xaaye na lay murid dëgg sax ñoom xamuñu ko looy wax ñooñu. bu fekkee ne yow léegi yoonu murid yaa ngi Sëñ Tuubaa morom nga àttana jàng xasida lu ne nga def ko waaye bu nit ñëwee ne waaw yow li nga nekk xam naa ne baax na léegi nu mu demee nga ne waaw Sëñ Tuubaa morom laa ci xam loolu boo ko waxee ab soo xam mu dem yoonam day jóg bàyyi la fokk nga mën ko wax lu leer loo xam ne xelam dana ko nangu. Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké jamono ji ñu nekk de mën nañoo wax ne ñu ngi ci jamono ju mujj maanaam adduna bi daal mi ngi ci mujjuk jamono maanaam li koy firndeel nag lañ bëgg a xam lan la li firndeel loolu daal lañ bëgg a xam Serigne Ahmadou Rafahi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci ay njàngaleem ne saa su nekk ku dox da nga gis luy wane ne bisu penc ma ngay gën di jege ci waxtaan na ci ay ahadis yu bare rot na ci kon daal du jékki-jékki rek ñëw moom itam dee daal moo ci kenn koo xam ne nee na moom laa taatikum illa baxtatan moom du lu kenn di waajal xanaa ku koy waajal daal mooy buy ñëw fekk ko ci ndigalul suñu borom. Serigne Bassirou Mbacké Xelkom dañuy laaj ba tey ci jamono ji ñu nekk da ngay gis koo xam ne day def lu baax maanaam ci gàttal dafay defal nit teraanga maanaam mën na koo defal teraanga ci kanamu nit ñi mën na koo defal teraanga feneen foo xam ne ay nit nekku fa maanaam nga gis koo xam ne day wax naan kii de li muy def ko ngir yàlla daal maanaam jublu ci def ngir yàlla te mën naa am sax loolu la jublu woon waaye xëy na am na ñoo xam ne moom boo defee rek du ñàkk ñi wax ca dara. loo mën a def ci lu baax loo mën a def nit ñi danañ la tuumaal ni dafa am sa intérêt bopp boo làq ci suuf rek maanaam dafa am daal sa intérêt booy lijjanti waaye du dëgg duñ ko gëm waaye loolu bu mu la teree def lu baax teew defal lu baax rek ñetteel bi mooy nee na lu baax li ngay def tey
ëllëg nit ñi dañ ko fàtte na nga ko xam moom kenn mën a fexe ba def lu baax mu continuer abada dañ koy fàtte waaye fàtte gi ñu koy fàtte bu mu la jaaxal continuer defal lu baax rek. te nga aimé vidéo bi partage ko ak sa xarit yi. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am ci sa YouTube directement.